dal leen ak jàmm ci seen canal YouTube Diiwaanu Mouridina abonneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ laa raw ci li fiy bàyyi ko Diiwaanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tàmbulee ci sëriñ bi yem képp ci sëriñ bi. kon nag jërë ngeen jëf yàlla kattan leen. jaajëf mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziare di leen bëggee bu baax a baax ñoo ngi fii ci Mbàkke Ilipoor ba ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall doo ngay tarbiye yi wala jël matt mi comme ni ñu ko baaxoo defee mu doon daanaka mën naa ni loo xam ni cosaan la aada la ñu yàgg koo def daanaka suñuy magi taalibe wala sax suñuy bàyyi tarbiye daan ko def ba tey jii nii ñu toll ci di ko def ñii ñaan suñu borom defal ñu kartan ba ñu yàgg koo teewe dem ba suñuy njaboot di ko teewe te ñu daje cee ngërëmul sëriñ bi waaw ñuy ziare mbokki taalibe yëpp waaw Baye Abdou jaajëf ñu delloo ziar bu wér jaajëf rafetlu gaa yi teewaay bi ñu fi teew nii macha allah lii moom sa mag ña la dëgg la ñaar si seen digal mu yàgg lool amiin taalibe si amiin amiin yàlla mu di yëpp amee xew ban gën a mën a liggéeyal sëriñ bi jaajëf jaaraat waaw sant rek waaw yàgg koo fekkee ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Fall yàgg te wér waaw ak dongo yëpp ñaanal dongo yi jiitu ji yàlla xare leen àjjana waaw yàlla ñu ci seen barke amiin dongo yi fi nekk di sàkku ngërëm yàlla defal leen ngërëm lu sell te gaaw amiin amiin waaw nit ñi am ngërëm it yàlla defal leen xéwal yu bare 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 dongo yi daal ñi nga xamante ne am nañ ngërëm balaa déwén yàlla nañ fekk si Europe amiin waaw ñuy am ay Europe amiin di ko yónnee Serigne bi barke amiin Cheikh Ibrahima Fall amiin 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 yàgg te wér rek amiin jaajëf jaajëf waaw kon ba tey Aline Badara Mbaye ñi ngi lay jaare bu wér a wér jaajëf waaw yan kàddu nga mën a sànni ci liggéey bi nga xam ni dongo yi ñi ngi koy liggéey ci matt mi nga xam ni cosaan la ba tey jii nii ñu toll ci bismillah ñu ngi lay nuyu bu baax wax ñu ngi ziar mboolem dongo yi nga xam ne ñoo ngi di ñaanal suñu kilifa gi nga xam te moom la àndal liggéey bi Serigne Cheikh Fall ñu koy ñaanal mu ci yàgg wér ndax liggéey bi da ko daan teewee ren bi suñu borom dogal da nga ci réew yi kawe ñu koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex bu baax a baax doole moom Sénégal di ñaanal Cheikh borom digal suñu borom yàggal ko suñu kanam dam ànd ak wér wér ndax wax dëgg yàlla sëñ bi moom dañ koo tàmm dañ koo miin ndax moo nu yar moo nu toqantal ci boppam ban xam kon nag fi mu doon nii wax dëgg yàlla moom buñ ko gisul nii rek ko suñu xol dana am waaye du tee nag tamit yeesal suñu pas-pas bu baax a baax di gën a dëgëralaat tam maam suñu pas-pas bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ba mu jël ci waat ci jàmm waaw liggéey bi nag wax dëgg yàlla yàgg nañ ko jeey ndax ñu nag suñu mbokki dongo yi yéen nekkoon ci daara ja ku ci mel ay ñoom Baye Abdou Diop ay ñoom Baye Fallou Sarr ay ñoom Baye Tall Fall nga xamante ni ñoom suñu borom dogal nañu jiitu ji na leen mbokki dongo yi ñaanalaale sax ñoo ñëpp ñun ñoo ñu toqantal ban egsi fii ñun di ko def waaw suñu mbokki dongo yi am mooy ñoom Ndiass Guèye seen ñoom Cheikh Ndigal Diop mais ñoom ñoo fi des ñoom ñoo xar matt bi ñoo ko yeesal ban egsi fii ñoon itam dañ leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ba ngërëm leen di sàkku sëriñ bi ñu am ko ni ñu ko bëgg tam bañ am benn doole maam Cheikh lépp bëgg a liggéey ci yoonu maamu bi bu kàtt la doo dem ànd ko moom man tam ñu ko yéen ji nag cosaan boo xam ne du fekk la woon muy barkeel muy mat ñi nga xam ne doon ay tànn daal di fekk ànd ak jàmbaar yi ñu dafa xam ne ñoom si ñoom dañuy bàyyi mbir mi bàyyi muur bokkoon daal
Ndigal Njaay Baye Mbëgg Njaay Njaga Kan xam ne ku ràññeeku woon ñu xam ko lool ñoo bokkoon daara ba tey Njaga Kan donc ma Samba bokkoon ci jàmbaar yi daal ñu soxna yi sikkar ko xam Samba Ba ñu soxna yi tudd ci sikkar si Baye Talla Fall Baye Cheikh Ndir mi ngi nii waaye ci Cheikh Ndir xonoon dañoo rëcc waaye yor nañ ko waaye dañu ko Baye Talla Fall Samba moom kii Baye mu jóg ci kër la ami tudd daara ari bale sama ñam Sala Sall nekk si Ba Fall yoroon na ko tey ñoo bokkoon daal ñii nag ñoo bëgg ñëpp ñaanal leen wala ñaan nag waaw ndax lii nga xam ne moom lay liggéey xam ñu ko jële woon sa mag ña suñu dégg ne leen jëm nga ni l'école lañ ko daan suñu Moustapha lañ ko daan defal mooy Mathieu suñu Moustapha jugee ñu koy defoon seen Cheikh Fall Baye lépp nag doo nga takk der yi ñoo ko daan def def sëriñ Cheikh Fall Baye boobu jugee sëriñ Moustapha Baye boobu suñu jàmbaar yi ñii ñëpp doon bokk si nga xamee ni ay tout tànk yi lan ànd si liggéey bii la moom la ñuy dundal nii nag te xam ni comme li ma leen daan wax ak cër yomb xamul cër danga koy foog lii cër dongay la heure bu ko fu mu mën a jóge bu ko mën a yenta naan matum dongay kon ñi nga xamee ni ñun ñooy dongay ngir yàlla nan fonk lii loo xam ne at ba at la te lépp matul ñetti waxtu yaakaar naa fukki weer ak ñaar ñu la benn waxtu wala ñaari waxtu nga dundal ko loo xam ne nii du fay ba àddina bi nga am ci yool boo xam ne mën na laa yor sa njaboot man fonk lii di gaa jëfal nag suñu gaa yii nga xamee nii lépp ñoo fàtt ndax kat match bi bu dee dund ba tey suñu gaa yi Ndakaar yii ñu ci jàpp la dañoo ñëw fekk ñu ci ñu ànd ak ñoom ñu gën ñu koo bëgg lu ñuy def si kër sëñ bi lépp ñoo koy def si kër damay wax sëñ bi ne ko nag yow yaa daan wax sama gars yi xam naa loolu la yàlla fare ñoom ndax sama gars yi rek la daan wax waaye ñëpp xam nañ ni ay gaayam ñoo ngi leen di ñaanal li ngeen bëgg a liggéeyal sëriñ bi suñu borom may leen kattan bu ngeen amiin Fall amiin Fall sëriñ bi yàgg fi lool amiin Fall yàgg amiin Fall ànd ak moom amiin Fall amiin Fall yàlla nañu suñu borom defal yoru amiin Fall amiin ñaan képp koo xam ne mas nga fanaan si benn bis si daara yàlla na la suñu borom defal si ngërëmal amiin Fall ñetti ati Cheikh Rafal amiin Fall amiin Fall njëkk amiin kon xam naa dañuy waajal rek dem kër sëñ bi comme ni ñu ko daan defee jóge fii ak tur yàlla wi ñu ànd ko teey ak dal mu bañ a am benn rëcc di ko rafetal ndax loo xam ne day wërum réew ku koy gis dañ ko war a taaral kon nan taaral suñu bis nga xam ne amuñu lu dul moom nan ko sàmm nan ko rafetal ñu ñaanal sëriñ bi yàgg fi lool ñu waaj jógee bi dem kër sëñ ba Mbàkke jébbal ko sëriñ dañ fay fekk ñoo ngi jërëjëf nangu leen ñaan amiin Fall amiin Fall amiin Fall amiin Fall amiin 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 amiin
Baye Cheikh moo Allez, bismillah. ñoom dañ ci daan wéet loolu ay benn ak ñaar daan ñëw ci ñun di leen ci jàppale waaye bu xumbee ba xumb war nañu woon a mën a wax lii xumbaay bi kon ñii ñooy borom ndongo laxasaay yi ñoom luñ ci wax loolu moo am kon ñun nañu ànd yar ak teggi ndax lii day wër réew li wër réew nag nañ ci def jàmm avancel tuuti nga may leen espace. na dem
naka mu dem madam mbooloo maa ngi wër madam oh taxaw xaar madam waaw donc ngeen bokkoon liggéey bi waaw ma jël ko Pape
ak déglu yoon ak xam yoon ak li ko wane foofu la Serigne Cheikh Fall gërëm kon jàmbaar gi mel nii abonneel ci chaîne bi te nga activé cloche de notification bi ngir dara bañ la raw ci li fi bayiko diwanu Mouridina la chaîne 100% mouridisme tambulé ci serigne bi yam képp ci serigne kon nag jërë ngeen jëf yàlla kattan leen